seetaan Sala nga dimbali ko ngir jëmmi yàlla képp ku seetaan Sala nga dimbali ko ngir yàlla maa ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bii ngir yàlla bul romb soxna Sala jigéen la xool leen dëkkuwaay bi metti na sori na yéeme na boole kook mettit yi nga xamante ni moom la Sala di dund Sala ñaata at nga ñaar fukki at ñaar fukki at bu ngeen xoolee Sala mu mel ni ku am juróom fukki at ci mettit ak ci feebar ay waay ngir yàlla dimbali leen Sala te yàlla tax képp ku dimbali Sala yal na la yàlla teral adduna ak àllaaxira képp ku taxawu Sala ba tàggale ko fitna bii ba mu wér ba mën a uuf njabootam gii wallaay yàlla suñu borom dina la fay maa ngi leen di ñaan ci yéen ñi seetaan vidéo bii ngir yàlla ak yonent bi ay waay dimbali leen Sala waay ay waay njam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni daretuna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore njam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni daretuna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum
wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. waaye tey ma di leen nuyoo foo xamante ni fu sori lool la ci biir Sénégal di fi nga xamante ni moom moo di Linguère. fii ñu ñëw dëkk bi mi ngi tudd Melax. daw nañ ay kilomètres yu bari ndax 5 heures du matin la ñu jóge Mbour ñoo ngi egsi ci dëkk bi midi. wax dëgg yàlla ki nga xamante ni moo sabab sama teewaay ci dëkk bii mi ngi tudd Sala. maa ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bii bu dee borom xol bu làpp nga. maa ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bii xoolal coono bi nu daj ba yëgsi ci dëkk bi fii ngir rawale bakkanu Sala mile ngir ñu taxawu ko bonne volonté yi jàppale ko ba ñu tàggale ko fitna bu metti bi nga xamante ni moom lay dund. yow mi seetaan vidéo bi maa ngi lay ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam su dee yàlla dénk na la loo mën a dimbalee Sala donte ni fukki dërëm nga yor bul ko xeeb donte ni téeméer 1000 francs nga yor bul ko xeeb ndax la ngay xeeb am na koo xamante ni moo mën a sauver bakkanam. ma leen di ñaan ngeen dimbali Sala mile te yàlla suñu borom rek tax. Sala sonn na lool, xale la, ñaari tut tànk yu góor la ko yàlla dénk waaye laata feebar bi tàggalikoo na ak borom këram. waaye Sala nekk ci seen biir kër ñu daw ba jaaxle. Sala sonn na ay waay Sala jaaxle na. maa ngi lay ñaan boo amee yéene dimbali Sala te amoo loo ko dimbalee maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bii ngir képp kuy defkatu lu baax bu yemee ci jëmmi Sala mën koo dimbali te yàlla rekk tax. dimbali leen Sala li ko dal metti na ba jéggi dayoo. maa ngi lay ziar. tur bi nan. Sala lan moo la dal. Sala biir bi day sol ndox rek dañuy xel rek di wiiti fi mu toll nii li ñu yoroon jaan tàkk dara yoratuñ ko lu ñu waay mën a dimbali te yàlla tax nañu ko dimbali bañuñu ko lekkatuñ naanatuñ fi mu toll nii ne loolu sax duma ci jaar lekk sax bala ma koy lekk damay sonn duma naan duma tëdd duma def dara mooy jox sax dañ may dimbali lu ma waay dimbali bañu ma ko nañ ma dimbali te yàlla tax ñoo ngi tàllal ngir yàlla di ñaan julli ñi nañu dimbali lillahi wa rasulihi lu ñu waay dimbali bañuñu ko lu yore woon daw nañoo daw ba jeex xamatuñ fuñ jëm samay mbokk daw nañ sama yaay lekkatuñ sama bay naanatut ñëpp ñu ngi topp si man di daw lu ma waay dimbali nag bañuñu ko feebar bi fu métti yem na fa bi mu toll nii xamatuñ fuñ jëm ordonnance sax tëx nañu lekkatuñ buñ lekk sax dañ na koo may lu ñu waay dimbali te yàlla tax bañuñu ko ñu ngi tàll ngir yàlla wa rasulihi nañu dimbali ngir yàlla. dem nga hôpital bañ wax la ban feebar moo la. dem naa hôpital waaye dañuy wiide rek su ma demee rek ñeneen dañ ko wiide buñ ko wiide rek mu dellusiwaat biir bi fu ne jam nañ fa jam nañoo jam ba xamatuñ fu ñu jam biir bépp def nañ ko ay jam buñ koy xelli duma juróomi fan duma tëdd fu ne may wiliñ samay bokk tiim ma samay waajur lekkatuñ naanatuñ nelaw sax defatuñ ko léegi lu ñu waay dimbale te yàlla. doom yi nga xamante ni ñoom la yàlla dénk nan la ñuy dundee feebar bi ak yow. xanaa mu tiim ma rek suñu waajur buñ ma tiimee sax ñu tiim ci man di jooy xamatuñu lu ñuy def kon na ci demal mu ne yaay lii nag ma ne nii lañ ko gisee li ñu yor woon daw nañoo daw ba jeex tàkk dara yoratuñ tey fu ñu waay yàlla yemale rek kay waaye lu ñu nit dimbale ñoo ngi sàkku dimbal te yàlla tax. sa xel ci lan la dem ba ngay jooy. métit feebar bi foog àpp métit yem na ko samay waajur daw nañ lekkatuñ naanatuñ ñu ngi ma tiim rek guddeeg bëccëg bu may jóg sax dañ may dimbale lekk sax bala ma koy lekk benn kudd bi su ma ko mosee duma ko lekkaat ndox ñëw ma naan ba màndi ñëw ma lekk ba màndi ndax feebar fuñ ko yem ci métit foog gàpp ci métit yem na fa ñu toll nii tëdd bi sax problème la tëdd xol bi day fatt fu ma tëdde nokki sax mënatuma ko sonn nu ne feebar bi de. loxo mu jóg xaaral ñu may la loxo nga jóg massa maa ngi ñaan ci kattanu yàlla ak mbaaxam képp ku seetaan Sala
nga dimbali ko te yàlla tax képp ku seetaan Sala nga dimbali ko ngir jëmmi yàlla képp ku seetaan Sala nga dimbali ko ngir yàlla maa ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bii ngir yàlla bul romb soxna Sala jigéen la xool leen dëkkuwaay bi metti na sori na yéeme na boole kook mettit yi nga xamante ni moom la Sala di dund Sala ñaata at nga am na ñaar fukki at ñaar fukki at bu ngeen xoolee Sala mu mel ni ku am juróom fukki at ci mettit ak yu feebar ay waay ngir yàlla dimbali leen Sala te yàlla tax képp ko dimbali Sala yal na la yàlla teral adduna ak àllaaxira képp ku taxawu Sala ba tàggale ko fitna bii ba mu wér ba mën a uuf njabootam gii wallaay yàlla suñu borom dina la fay maa ngi leen di ñaan ci yéen ñiy seetaan vidéo bii ngir yàlla ak yonent bi ay waay dimbali leen Sala waay ay waay dimbali leen Sala waay ay waay dimbali leen Sala waay ngir yàlla maa ngi leen koy ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ki nga xamante ni mooy Sala li nga xamante ni moo ko dal géeju na ci mettit mënatul tëye ay rongoñam saa bu xoolee ay mbokkam xam ni taneetuñu ko ndax lépp lu ñu amoon def nañ ko ci moom maa ngi leen di ñaan ay waay dimbali leen Sala ngir yàlla képp ko dimbali Sala yal na la yàlla aji màgg ji teral képp ko dimbali Sala yal na la yàlla suturaal képp ko dimbali Sala yal na la yàlla fay maa ngi woo képp kuy doomu aadama képp koo xamante ni yàlla dénk na la nga am la nga am bul ko xeeb maa ngi woo ñëpp nag maa ngi woo waa groupe def te yàlla rek tax Michigan maa ngi woo sama mag soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina maa ngi woo grand Makumba Gueye maa ngi woo waa groupe an taxaw ñu wéré di Cincinnati Ohio maa ngi woo soxna Ndeye Taal bu Help Africa maa ngi woo waa groupe def te yàlla rek tax Michigan ñoom soxna Ndeye Aminata Taal maa ngi woo ñoom soxna Sophie Niass maa ngi woo képp koo xamante ni defkatu lu baax nga ana sama yaay mama Rose Mbaye ana sama yaay mama Ami Ndiaye waaye ana sama yaay ji nga xamante ni mooy mama Aminata Diouf ay waay dajale leen li ngeen am waay ay waay dimbali leen sunu wayjur bi te yàlla rek tax bu kenn xeeb dërëm dëkk bi sori na metti naa ñëw waaye fu jaam nekk soxla ndimbal rusuma ko faa fekk ngir utal ko ndimbal maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ko te yàlla sama borom rek tax bu kenn xeeb dërëm te bu kenn yem dara na ñëpp jàppale soxna Sala te yàlla tax